waaye laata may dugg ci waxtaan wi dafa am ay laaj yoo xam ne yónnee nañ ma ko muy laaj boo xam ne laajab sax kaas la kaas bay tëdd ci suuf di wut ko leen kaas la ñu dugal ko ci groupe bi ñu tuddee Almayadin ñu ne biñ déglee bande annonce bi ñu ne annonce bi doxut ci maandute bëgg naa xam lu ñu tuddee maandute ñoom pour ñoom kooku question bu ma leen di laaj mais lu tax ñu ne doxuñ pour maandute ndax ñoom dañoo xam bi may tëral émission bi nu mu tëddee man damay def sama liggéey ci ku seexluwul liggéey bi toujours ma wax leen ko ne ba ma tàllal sama loxo ñëpp ku ca teg sa loxo ma wuy si la Sëriñ Amsatu Abdou Lahad Mbàkke sàkku ci man na ma coow am na te maa jiite Xudaamul Xadim dama bëggoon nga dalal ñi benn émission ñu leeral ba ma dalee liggéey fii ci rajo Dunia 94 ba léegi noonu laa koy doxale defe naa 25 ans jëm 26 ans ku koy def am nga expérience ci li ngay def man liggéeyuma ashwaiyan liggéeyuma rajman bil xay bi li may def yëpp dama ko teg mu leer nañ ñooñu nag ne loolu bokk ci maandute muy benn kon loolu la doxee dañ ma ko sàkku te ñoom buñ ma ko sàkkoon ci jamono bi nga xam ne ma def ko mais ñoom ñoo demoon ba gis ne plateau bi du seen plateau kooku di benn bi ci des wane nañ ne waroon nañ fee gis ab salafiste mu toog salafiste yi ñoom ñoo teeloon a départ ne dootuñ def débat saa yu ma leen wooyee ñu ne bàyyi nañ débat duñ ko def bi ci mujj mooy mois de juin ci 2020 defe naa 20 la bu fekkee sama fàttaliku naxu man mois de juillet Moustapha Sylla tëggal naa ko fii débat moom ak Mor Kébé wax ak ñoom kenn ku nekk sama téléphone nga d'accord ma jox la nuqaat yi ñu war a wax nga d'accord ma def bande annonce bi yónni la ko nga d'accord wa fi ni aaya bañ demee ba ci ni ayatul mataaf Kébé dellu gannaaw ne du def débat ba débat boobu passé ñoom ñëpp kenn ku ne di ko commentaire lañ wax ci Moustapha sama yoon nekku ci man li sama yoon nekk rek mooy Moustapha dikk na seere débat bi ñëpp apprécier ko en tant que ahlu sunna léegi nag tontu bi ma leen di tontu mooy sampal naa leen débat àjjuma bii di ñëw bu fekkee am ngeen ñu ko ñeme kitaabu taqdis buntu bu ubbeeku la fi ne mooy lay wi bu fekkee am ngeen ñu ko mën a défendre àjjuma bii di ñëw ñii may waxat ni sax laajuma leen ci seen xalaat muy Moustapha Sylla muy Modou Kama Thiaw muy Khalifa Mbuub muy Cheikh Baye Niass muy Souhaïbou Mbacké miy toog ku ngeen ci bëgg rek àjjuma bii di ñëw ma tëggal leen débat ci kitaabu taqdis bu fekkee d'accord ngeen ci nag tontu leen ma feek dimanche ma def sama bande annonce ñu dajee fii jeex na tey Serigne Souhaïbou